salaamaaleykum gars yi salaamaaleykum gars yi Diomaye Faye warkat bu bon bi Diomaye Faye jaam bi war nga sénégalais yi war nga Ousmane Sonko war nga askan bi war nga séeréer yi war nga ñëpp Diomaye yaa bon nga jël sa gouvernement bu bees bi jël ñi nga xam ne ñoo sàcc xaalisu réew mi nekk ci ancien gouvernement bi nga ñëw dugal leen ci biir jox leen ay poste jël ay nit ñoo xam ne nii kenn xamu leen nga dugal leen ci biir yaa bon yaa war sa askan yow yaa bon yaa yées yaa war sa askan warkat la Diomaye il faut sénégalais xam ne warkat la traite la jaam la doo yow doo nit ku baax Diomaye war nga sa askan war say mbokk war séeréer yi war Ousmane Sonko jël ñi sàcc xaalis yëpp nga valoriser leen te nag Ousmane Sonko gis ngeen texte bi mu bind nee na gouvernement bi ñi nekk Pastef ku nekk Pastef bokku ci ku dem yaa bëgg a dem sa coobare bopp baaleen na am na ay traître yoo xam ne nii ci Ousmane Sonko la nekkoon ay jaam lañu léegi ñoom tamit dinañ ñëw live gën a yaatal mais warkat la Diomaye Faye